na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy siifoo suñu site bi di Darou Mouhty Vision ñoo leen ñaanal jàmm bu baax a baax te dëkk sax ci di leen nuyu te leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di ñaanal suñu wasila si Abdourahmane Mbacke suñu borom doolu yërmande ay njëgal ci barke alxuraan di ñaanal njabootam bi ngeen ñu fi bàyyi suñu borom kàttan leen te seen way juru àggoon a jaag surtout barke alxuraan tey nag dañoo ñëwaat ak yéen ci seen ñaareelu xaaj bi biñ doon jàngale ci téere bu Jawharu Nafis bi ci njàngale mu Sëriñ Abdourahmane Mbacke dina njàngale mu sell te set lool macha allah. téere bii di Jawharu nag dafa nekk téere bu dafa làmboo lu bare bari ba nekk sax ba boo koy jàng day mel ni da ngay jàng li nga xam ne moo di actualité bi waaye nekk téere bu am njariñ la lool macha allah di wax ne nag di leen ñaan bu fekkee ne vidéo yi ngeen koy partage bu baax a baax ndax loolu bokk na ci li ñuy jàppale bu baax a baax ndax ñuy gën di mën a dugal ay vidéo te partage tey seen vidéo yi da wax ne bu fekkee ne da ngaa nekk gan ci page abonné ko ñoo ngi lay saako di leen ñaan nga abonné di bës cloche notification ndax cloche notification boo ko bësee mooy tax bépp vidéo bi ñu dugalee nga bokk ci ñaar yow yaa ngi njëkk a jot bismillah si Abdourahmane. mana ak mu nekk raaxata sixaari di noflaayu ndaw ña wa man ak képp koo xam ne ixtaaja aajo woon na loxoo jëm ci moom minal kibaari ci mag ñi yéena maa ngi ñaan yàlla téere bii nofal gone yi neex a dégg neex a mokkal ci ñoom mag ñi itam ko ci xam ne sam njàng foofu la toll yàlla defal la ko noona sammaytuhoo tudde naa ko bil jawhari ca wurus wa an nafiisi way aji sell wala way aji gànjaru mooy foor rek fii aqdi nasril axdar yi ci fas wesaru al axdar yi ar raisi kay kilifa yene téere bi tudde naa ko al jawhar an nafis wurus woo xam ne wu sell la wu foor la njëgam yombut kon daal la al axdar yi wesaroon moom laa way ba noppi tudde ko al jawharun nafis awwaluma aji jëkk la nga xam ne aw jabahoo waral na ko arrahmaanu aji yërëme ji xataan ci lu dog bi ne ci lu dog mooy ci lu amul benn werante alal mukallafi ci mukallaf al imaanu moo di gëm nee na mukallaf day la ko njëkk war mu war caa taxaw temm mooy xam na muy gëme boroomam wéetal ko teg ko fa mu ko war a teg mukallaf nag bu dee ci at ci yoonu Maalik mooy ko am fukki at ak juróom-ñett nga xam sax wér na ci yenn mbir yi ak ci hadiis yi ci ay tegtal fukk ak juróom waaye ci yoonu Maalik moom bu dee ci at moom fukki at ak juróom-ñett mooy tax a kàllafe waaye am na yeneen mandargay kàllafe yoo xam ne bokk na ca sax ka warug naq ak am maniyu ak bu dee jigéen bu gis li ñuy wax baax muy reegal ñu koy wax mbërëg mbaa boog mu ëmb yooyu yëpp mandargay kàllafe la ku xas kàllafe nag moom na xam ne moo ko am juróom fukki at jëm juróom benn fukk jëm téeméer ñoo bokk képp ab àtte lépp luy sant mag ñi rek loolu lañ ko sant war na caa taxaw teem la war a njëkk a taxaw nag mooy li mu wax njëkk a wéral ak gëmam bu baax a baax lu mu ci xamul laaj ko ba am ci yóbbal summata maarifatuma topp xam la nga xam ne yuslihu dana yéwee ne la bisi ci moom faraidal ayni faratay jëmm ja jamihan boole seen fanta bi na nga yeewu la ci topp nag mooy mu daal di jéem a xam ni ko yàlla digal gàll ko ci aw loosam te kenn mënu ko koo defaale ñu koy wax faratay jëmm nga xam ne jëmm ju ne daa war a defal boppam bu ñëpp defee ba mu des moom it du tax jaanam wàcc loolu la ñu woy faratay jëmm loolu nag kon bu kàllaf war naa taxaw temm ci xam ko bu baax a baax ni ki julli juróom yi nga xam ne bis bu ne ñu ñëw juróomi yoon te di farata jëmm ju nekk war naa taxaw temm ci xam lépp la koy baaxal ni ki laab gaag yépp ba tey lu mel ni weeru koor balaa dikk wala bu caa dugg war naa xam lépp luy tax mu mën a yéwénal koor ga na ko yàlla bëggee lu aju ci
mbaa nat asaka mbaa bu dee bëgg a takk soxna mbaa bu dee bëgg jaay ko jënd moom daal lislaam nanguwut jekki-jekki dugg ci dara te xamoo la ca lislaam wax balaa dugg ci dara rek faaw war naa xam la ca lislaam wax kon bu ñu nee sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen mooy rek la cay farata mooy rek loo toll ci sa dund bala nga caa dugg rek xam la ca lislaam wax doo sañ a jekki-jekki song benn mbir ci adduna mbaa ci sa diine te fekkul nga xam la ca lislaam wax loolu mooy farata ci xam-xam la ci des nag mooy topp téere yi di ko jàng ba ci géeju ba mën caa gindee loolu moom fardu kifaaya la maanaam bu ci ay benn taxawee ñoo xam ne ku soxla ñëw ci ñoom rek mu daal di doy waaye kenn ku ne moom war naa sàmm boppam lépp lu war a xam rek ca toll ca mu xam ko di sax néewuñu ko nga xamandoo lépp fi saasa moom jaru ko lislaam ak jàpp ndal la te xukumi saw mi ni ki àtteb koor wa tahaaratin ak laab salaatin ak julli fardan boo xam day farata wa nafilan ak naafila wa ka xajjin ak ni ki aj wa zakat ak natt asaka li mu la waxoon léegi ne la lépp luy faratay jëmmam moom mu kàllaf da ko war a xàmmee moom la misaale àtteb koor ak àtteb laab ak àtteb julli moo xam day julli farata moo xam day naafila wala lu mel ne aj ba asaka lu mu ci toll rek na taxaw temm ci xam ko bu baax a baax loolu warugaru mu kàllaf la su ma alayhi topp war na ci mu kàllaf ay yu xaafida muy wattoonte maanaam muy sàmmoonte xalaa xudoodi rabbil xarsi ci dayeli borom xaras jàlla màgg na waxalaa te mu kawe wa yaqifa te muy taxaw inda amrihi fa ndigalam la wa nahyi ak tereem ga kenn mu kàllaf kat dafa war a sàmmoonteeg atte yàlla tëral ci kaw suuf ndax suñu borom nee na binduma doomi aadama yi ngir fo dama leen a bind ngir ñu wéetal ma te topp ma te itam rëdd na fañ war a yem xam ne sañu su koo weesu loolu mooy ay daytalam mooy ay atteem kon nag mu kàllaf daa war a taxaw temm ci fu ko yàlla digale rek seen mu nekk ca fu ko yàlla aayee du ko fa gis mukk wa ay yettooba ak muy tuub ku laxiirin ci bépp waxtu moo tarifan mbir mu ngi aji tudd bàkkaar li rabbihi ñeel boroomam subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom min qabli an yakkoona ci njëkk muy nekk saaxitan di aji mere alayhi ci moom fi zamani ci jamono mu kàllafkat nee na fu mu toll war nay tuub di dellu ci boroomam ndax daanaka doomi aadama moom ñàkk lu muy tuub bariwut am ci moom li ci ëpp rek dañuy ëppante waaye kenn ku ne rek ñàkkul loo xam ne war nga koo tuub sa digganteeg sa boroom loolu ëpp ci doomi aadama yi kon nag nee na mu kàllaf mi day farlu ci tuub te bu fekkee xam na ay bakkaaram mu di ko tudd ci kanam boroomam di ko jégglu di wax boroom ne ko man kat maay sa jaam bu sàggan bi maa nangam jéggal ma te gaawee ko bala ko yàlla mere ndax bu ko yàlla meree xol bu day wow ba nga xamee ne du mën a jëmati ci ak tuub loolu nag moom ëpp naa def wa min shurutiha bokk na ci sar ci tuub ya nadaamatul rëccu xalaamaate la nga xam ne faata raw na ko dinal maxaasi ci ay mooy mus janan lu mu man di doon tuub nag daa am ay sart bu ci njëkk mooy rëccu lépp lu mu defoon te neexul yàlla da koy rëccu ci kaw rek maa ngi doon def lu naqar yàlla du ko rëccu ci jële naa ci mooy yàlla gi wéradi mbaa ñàkk sa alal mbaa yi demee noonu déedéet da koy rëccu ci kaw rek maa ngi doon def loo xam ne daal neexul saa borom wa niyatul ak yéene fii maa ci la nga xam ne baq yi des na dinal xumura ci dundu ba xadama xaw di ci ñàkk a delloom nga li kulli maa jëm ci lépp loo xam ne yaduru dana lor ñaareel ba mooy na fas yéene li ko des ci dund du delluwaat ci mukk ci li muy tuub mooy lii mu xam ne ak mooy la ba di ko réccu ak di ko tuub ne yéene lu yàgg-yàgg du ca delluwaat mukk bu ko seytaane bakkanam manee ba mu delluwaat ca itam mu dellu yeesal tuub gu sell rek te bañ a naagu doon di sax bàkkaar bi dana ko def ci bis bi ñetti yoon ba ñeent bu tax mu naagu saa yu ko defee rek na réccu gu sell tuub gu sell rek yàlla mën naa def yàlla taw fi xale ko boobee moo ciy mujj ci coobare yàlla wa ay yakkoon ak mu nekk taarikal xisiyaani di aji bàyyi mooy ga in kaana dem nekkoon xaasiyan di aji mooy bila tawaanin lu yéex bokk na ci sarti tuub bu fekkee da nga day tuub fekk yaa nga woon ca mooy ga nga bàyyi ko fa saasa te
ndax boo nee maa ngi tuub ba noppi nekk ci mooy ga day mel ne kon kuy reetaan yàlla bokk na ci gën a aay nag moom mooy di bëgg a wax loo xam ne wóor na ne aay na sa xel xamal na la ne la lii kat aay na nga ne yàlla ma yàlla jégal di waaye nangam te tee nga jàll wax ko loolu moom ëpp naa def lool wala la xoo di ko ñeel moom mu kàllaf taxiiru yeexe aw tasabbur wala mu ñandiku di taw bët ñeel tuub wala yaqulu te du wax ne asjuru damay muñ rek xata hadaani ba mu jubal ma saaxibul xufraani borom jéggal ga fa inna zanaka lii xalaamatul xidlaani mandargam géej la maxa shaqaawati ànd ak texee di wa raynil qalbi ak tërit xol bu tëre lool inni naka man awudu danaa muslu min xumaa ci yooyu yaar bi rabbi ci sama borom nee na mu kàllaf kat warta jekki di yeexe tuub ba am lu ci néegaliku naan damay bàyyi ba nangam ñekki damay bàyyi bay mag ndax léegi gone laa suma tuubee du ma mën a wéy ëpp naa def ndax xamut dana dund bay magam deet bu mu jekki itam di wax naa yàlla naragul rek mu jub waaye bis boo ko naree danaa jub déedéet li nga xamee ne tey ji boppam day metti mu siburu te taxaw temb ci faj ko xam ne ne yàllaa ko def te bu neexee yàlla mu tane mu daal di wér waaye day sabablu te saasa mu ko wérale noonu la war a def tam ci wàllu gëm jeeg topp gi saa yu gisee càggante rek rawante na jàdd yoon nga tuub fa saasa waaye bu jekkee di wax naa daay muñ rek ba yàlla gindi ma ma jub daal di waxul yàlla rek bu ko neexee na aw ci yoon loolu moom mandargam géej ci la maanaam mandargam ñàkk tawfiixu yàlla la mandargam toroxte la mandargam texeedi la mandargam xol bu tëre la boo xam ne rek neexatut fóot bu mu tuddee texeedi ak xol bu tëre la ma tudd texeedi ak xol bu tëre daal di ne yàlla na ma yàlla musal ci yooyu yaar waxee ko zaaliki nii raddul mazalimi delloo tooñaange jami xam mbir mu ngi mboole seen yoo xam du def na ko lim min shurutiha mu bokk ci sarti tuub indal mutihi fa aji topp ja li annahu ngir naka moom fardun farata la fa man taraka waaw jërë ngeen jëf mbokk yi kon nag foofu la suñu ñaareelu xaaj bi yem nañ koy yemale foofu rek ba benn yoon incha allah ñu indi leen ñetteelu xaaj bi waaw di leen wax ne nag comme kii rek ngeen wax bind ci commentaire yooyu wax dëgg ñaa ngeen partage vidéo bi xam naa benn yoon incha allah ñu àndaat seen ñetteelu xaaj bi jërë ngeen jëf. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision
di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë